allo. allo waaw maa ngi dégg waaw léegi man xam nga barkaati démb semaine bii. moo de juróomi fan rek ci lay toll xaw ma ñetti fan. waaw ñëw naa fa maam Thierno laa fekk. laaj naa la ko sax mu dem na ma da ngaa génn. waaw boobu sama yaay laa doon indi muy ci hôpital Kër Ñang mu doon jël si tension mag yooyu. am na médicament boo xam ne sax moom moo ma ko jaay. da doon miir benn médicament la ma jaay du tuuti sax benn kii bu am bu comprimé nii la. donc léegi. ma laaj la ma ngoog moom la waaw. léegi. ma laaj la ko mun a da ngaa génn. yàgg naa fa ma am na alcosel boo xam ne sax maa ko jox. waaw boo fekk na ba alcosel bi nga ko jox fa mu fekk. boobu alcosel bi sax a jiitu benn bu mujj bi fekkuma la fa yow. léegi ma dem ca suba sama dégg loolu ma ne déet ki ma ko wax ma ne ko déedéet loolu mënut a nekk parce que man dem naa fa bërki démb ba dem naa fa démb. maa ma ne ko te man fekkuma ko fa maanaam keroog mardi daal. waaw. mardi laa gi xëyoon génn ci naaj bi ma ñëwee sama yaram bi. mardi boobu laa la wax mardi boobu la yaakaar naa laa fa ñëw. boobu dama xëyoon dem côté banque atlantique. léegi bi ma ñëwee. sama yaram bi doon tàng noonu sama bopp bi ma dem. ñu dama lay wax li tax ma weddi ko léegi bi ma ko waxee ma ne leen man dem naa fa. te man fa laa fekk kii maam Thierno. hôpital ba dugg naa fa ba génnaat benn signe buy war ne ñoom dañoo quarantaine foofu wala yooyu amut kooku insisté ci ne ma am. non après loolu la. d' accord d' accord. kii bërki démb la ak démb ak tey. d' accord. maanaam keroog maa laa feebaroon bu ñu ma defalee perfusion ci hôpital 23h mu jeex ma war a ñibbi. léegi nag ñu ne ma da ngay fanaan ba suuf dañ lay defal ñoom waa personnel bi. Kër Ñang. ñoo da ngay waaw ñu ne da ngay xaar docteur bi. waaw. léegi avant loolu am na keneen ku feebaroon moo indi fi galas loo moom pharmacie la yor marché. waaw galas loo waaw. léegi nag waaw bi ma xëyee bay def ñu ñaan dañuy def romb personnel bi naan dañuy def prélèvement. léegi nag ñu def ñu prélèvement yi ba keroog mercredi ci ngoon. waaw. ñu woo ñu nag na dafa positif da ngay nag corona. te boobu fekk na kee ma fi njëkkoon na ni moom wér na ba ne pelek mais man maa ko woo fekk soriwul mu ñëw def prélèvement man itam wax dëgg yàlla yëgatuma dara sama yaram. fekk wér naa moom. ñu ne da ngeen a positif ñu ne da ngeen dem daal ma naan docteur Ndiaye ñoom boole na da ngeen dem ma leen acca garaaw allez yi nan dem. léegi ñu ñëw. waaye man li ma doon xool sax maanaam bu fekkee ne ñëw nga fi ne nit ñi dañoo corona même yow boo yëgu daal sax yow ñi nga fi fekk. war ngaa gis ñii mu leer ñii nii. feebar dañoo feebar leeral dañoo feebar. waaye li fi nekk ci nit lépp li nekk fii daaru mën naan. amul kenn koo xam si ñi ci bitti ñoo la gën a wér. ma xam na nag affaire yi gars yi seen pièce la yoo xam boo demee hôpital dañ lay fexe ba defal prélèvement bi ne la da ngaa corona. di remplir seen i rapport rek xëy na ñoom ñoo am intérêt bu ñu ciy gagné. affaire yi daal foog naa xam naa ne lu médiatisé la. waaw lu médiatisé ba démb sax xam ne journaliste man foog ne corona moom noonu la demee. démb sax bind nañ ko ne Kër Ñang am na 2 cas communautaire. el Modou bi gala sax ne di def appel vidéo di. yaa ngi nii ci Daaru Manaan fii ne nii. maa ngi nii Daaru Manaan kay. sama gars yi ci kër ga ñoom Thierno. waaw. Thierno ak sama étudiants yu amoon yu kii affaire yi leen taxoon ñu fi ñoom 8 personnes ñu ngi ci kër ga ñu quarantaine leen nag léegi nag dañoo jël kaar yi nan la di ngeen a corona. ñoom ñu quarantaine fi ne ci kër ga. Thierno ca la bokk. Thierno ak am saak sama gars yi. non quarantaine leen leen ba démb ci suba. léegi daal leen defal test. démb ci suba. la génn ñu ne cas yi ñoo corona yeneen cas yi corona wu. léegi nag ñu ne dañ leen indi fii ñu ne fii dafa fees ñu ne dañ leen yóbbu Dakar mu jàgg ñu di leen yóbbu Dakar ñu ne ban hôpital la ñuy dem nettoyé ko bale ko yóbbu leen ko. fële lañ leen yóbbu kër kàbb waaw. waaw kër kàbb la ndox mu jàgg ñu ne foofa demuñu fa. ñu ne nañ leen bàyyi ci kër gi. quarantaine leen foofu. léegi waaw quarantaine te ñenn dañoo positif ak ñenn dañoo négatif. waaw ñoom lañ fa bàyyee doon ba nit ñi di jéegul leen. non gars yi dañuy fa lii tax nag waa Touba mënuñu koo gëm man xam nga fi ne. waaw moo tax damaa bëggoon sax ñu ko war a jot ndax woon wax naa ko maam daam bam na ma wax naa ko Cheikh Bass ba fëre. loolu kay bu soobee yàlla. yow kay. mais dama bëgg maanaam nee naa ko bu fekk boo koy wax nee ko bu fekkee ne li ñu koy wax parce que man nañoo wax rek ñu foog ne ñi fi nekk dañoo bëgg a génn. waaye malade yu bëgg a génn amul fenn. man leen bu fekkee dañ ko bëgg a xam. waaw dañ jékki-jékki rek na joox fii ñëw fii ba egsi ci malade yi. ñu xam ba xam li ñu wax ci dëkk bi am na wala amul.
xoolal loolu rek. waaye buñ ko préparé ba wax ko docteur Dieng ñoom ñu préparé dañu jéem a pare lu leen exposé. jéem a ñëw fii jéem a defal nit ñi ballon sax bëgg leen a wandool te loolu taxul. déet bu boobaa sax ñu dañ leen a bàyyi fii ñu bu boobaa sax ñoom duñ nangu dañ naan non bu ngeen fa demee loolu dañ leen di infecté wala nangam duñ ko nangu. waaw loolu la ñuy wax rek moo tax damaa bëgg nag ñu xam ne. ay tappalal yoo xam si nii ñoom ni ñu koy wax sax gëmu parce que man bi ma egsee rek dama waa ji sol bu ñoom ma ne ko saa lan mooy coronavirus moo ma feebaral boo xam si nii da lay dal bu fekkee xale nga mën na laa dal ba wér sax yow doo ko yëg loolu mooy waxi lan wala mu ne da ni bañ bu la dalee yow fekkee na mag am na seen kër mag mu amee yeneen feebar bu ko dalee mën na koo faat boo amee problème mu nooyi wala mu am problème mu jagat mais yooyu yëpp daal ay détails la yoo xam si ni ay booy taxaw ni leen wut fii rek fay leen bu ñëwee taxaw sa kaw di jaay théorie xam li ñuy wax dara amul. am na beneen booy bu ñu ma wax xaw ma nan jigal bu nekk marché di jaay tiisi. mi ngi fi attax jigal ma nga ne moom itam. attax jigal waaw mais nag mi ngi fi moom itam. ak Darlo ak ñeneen am na sëriñ daara bu ñu fa andi tamit mooy. déggal rek. mooy itam démb mi nga doon jokkoo ak sëñ Rafaay moom itam di ko expliqué ak sëñ Rafaay moo ko mooy. am na keneen ku fi nekk 28 mais li fi nekk ci góor ñi jigéen daal li fi nekk presque mën na 40 waaye li ñuy wax daal amul kenn ku ci daraja. nga xam ne fi ne perfusé wuñ fi kenn sax ñëpp dañ leen a bàyyi noonu rek. perfusé man day bàyyi fi di la indi la añ ak reer di dagg pare gan doom di la ko jox rek naan ñun xam nañ sa état santé fi mu toll ñi gis sa yaram ni muy évoluer ba nga tàmbale yow ba nga sëriñ si wa di loo yaakaar ay xale ay kii la ñuy waxal. illa en tout cas daal war naa kii daal. baax na yow kay na sa xol sedd incha allah. waaw parce que buñ dégloo bu leen dégloo nag ñoom docteur ñoom ñëpp xam naa dañ ci ànd. waaw moom kay. dañu commercé nit ñi rek mais nag. dëgg la de leen dégloo liñ bëgg a saafara du saafara. dëgg la. dafay rek moom bu fekkee ne da nga nekk ay jinom da ngay xaw a joxe ñaari nopp. ñoom dëgg la. bu ñëwee waxee ci yow sax ñan koy teg nga dem nga ba ca ñoom. dëgg la say moyen dem ba egg si ñoom pour nga xam dëgg ba xam. jërëjëf yow moom woote gi nga woote am na solo woote gi nga woote nii ba leeral ma. man kay maa ngi nii sama numéro même koo ci waxal sax bu amee bu njëkk bu ma woowee. bu soobee yàlla incha allah. waaw incha allah ñu leeral lépp. waaw kay jërëjëf Ndoye jërëjëf. kaa bi nga xam ni moom mooy kaa bu njëkk nekk foofa ca Kaolack jóge ca fa nga xam ni moom moo di Touba dëkk ci Médina Cekkeen ci département bu Nioro moom nag nekk na loo xam ne nii ñii di kilifa yi gannaaw ba ñu waxee ni moom moo ko am moom daal dinay indi ay xibaar moom mu di wow wopp gi ci li nga xam ni moom moo ko dal ak anam yam koy dundee ak naka la fas yéenee def Modou Cissé lay wuyoo dañ koy dégloo ko Omar Ndiaye. sama bopp ba nga métti léegi sama yaay woo ma ne ma tey ngaa dem hôpital ma waaxul sama bopp jël vélo ñëw expliqué lu nekk ci man ñu ma demal nga toog ma dem toog ba ci kanam beneen gars yi ñëw xool ma jël affaire lu mel ni coton dugal ko sama bakkan yi après dem depuis boobu ba léegi amul benn docteur bu fi teg tànkam fii ci saal bi ma nekk kenn ñëwu fi nemmeekuñ ma ci lenn te ko fi sama mbokk bu fi nara ñëw ñu aay ko yaa ngi dégg après ci waxi nit ñi nag laa dégg ñu ne ma da nga feebar garaawul man su ma feebaree mën naa ko nangu ndax man maa moom sama yaram li ma gën a naxari ba sama kër gi nga xam ne fa laa nekk Touba ñu woote fa ne leen man marché lañ ma fekk may jaay ñu jëlee ma fa indi ma te man maa waaxul sama bopp ñëw hôpital ku woote Touba nag wax loolu tooñ na ma. yaa ngi lekk yaa ngi naan. mais nit ki doon na dafa feebar pare nga sànni ko ci àll ba joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan defaloo ko dara ndax tëddal foofu rek amul sa benn mbokk bu la mën a seet dama bëgg ñi nga xam ne man ñoo ma xam te dégg rumeur bi may dalal seen xel ne leen man maa ngi ci jàmm sànq nag li ma sama papa ne ne dañ may jàllale dañ may yóbbu jëm ñaajo xaw ma dañ may yóbbu jëm ñaajo bu ma demee fa ña feebar nekk nañ ma fa dugal mais en tout cas lan moo lay métti jamono ji li ma lay xamal mooy man amul lenn lu nga xam ne ni maa ngi koy sentir sama yaram amut li xew nag moom moo am jàngoro ji ca Kaolack di kaa bu njëkk ñu fàttali ma nga dëkk ca commune bu Daaru Salaam foofa ca Nioro dëkk bi mu digaloo di